demoon naa bay waaj a tëdd sax waaye xaaruma jugaat dama yem ci Baye Mbackiou mag bu amee respect Baye Mbackiou moo ko may boppam Baye Mbackiou amal respect ci say moroomu doom amal respect ci say moroomu sët sa moroomu sët yi sa moroomu doom yi jël respect boobu delloowaat la ko Baye Mbackiou génn nga ci korite gi dal ci kaw gouvernement bi ñu génn taakale la nga dem dugg sa ruq yónni Mamoon Mbaye ñu duma ko mu dem toog génnaat nga ci tabaski bi ne réew mi da ngay génn wax sa xalaat ay samba boy di la tontu ñun nag nga tuddee samba boy yi ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk sur les réseaux di défendre régime bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ñun nga tuddee samba boy yi mais yéen samba boy yi nekk ci réseau yi na ngeen xam ne seen liggéey mi ngi def effet. Naby Vision samba boy yi bu leen bàyyi seen arme yu mukk te xam ne liggéey baa ngi def effet ndax sàcc sa fi nekk samba boy yi nekk ci réseau yi di traquer sàcc yooyu sàcc yi seen fit yi daa dem ndax samba boy yi leen rëbb kon nag sama gars yéen ñi nekk ci réseau yi da ngeen xam ne mag mu amul respect ngeen génn teg ko palaasam mag mu génn fen ngeen génn teg ko palaasam mag mu génn diaboliser ñu génn wane ne day fen liggéey boobu na ngeen ko continuer te ngeen xam ni kat Baye Mbackiou mii bu ko système bu jurul moom moo jur système bi soo amul suñu respect nag duñu am ci yow respect te doon naa ba pare xaaral ma dem. Mbackiou Faye moom laa gis ci benn mag boo xam ni maanaam mel ni dafa amul éducation de base maanaam waxeen xamu ko quoi yow du fekkee da nga nekk kilifa di wax ci penc da nga war a xam ni ngay waxee chaque jour da ngay répété baatu samba boy jëmale ko ci réew mi ñan ñooy samba boy yi nekk ci réew mi pour man du fekkee da nga nekk kilifa yenn mooy da nga koy invité quoi di ko yëkkati ci penc mi jàpp naa ne Sénégal ñi nga bëgg a classé comme samba boy du ñu ay samba boy man li ma jàpp boobu mooy samba boy ñi nga xam ne nanguwuñoo liggéey dañ fi nekk di këpp àdd kalpe di këpp alalu jàmbur yi ak ñi nga xam dañuy dem di nangu suufu si jàmbur si jàpp naa ne ñooy di samba boy ñi nga xam dañuy dem fekk ay néew di doole yor seen suuf ñu fexe ba récupérer suuf soosu noonu si ak am doole jàpp naa ne du ñuy wër samba boy ñoo di ay samba boy ñi nga xam ne si ni ñoo di ay samba boy ñi nga xam ne si ni maanaam dañuy dajale alal askan wi di ko war a jëmale fenn dagg ko def seen poste ñoo di samba boy mais pas ngay généraliser di jël ay ñoo xam ne si ni maanaam da ngaa bokkul ak ñoom gis-gis di leen traité comme samba boy non Mbackiou Faye samba boy mooy ki nga xam mooy lekk alalu baadoole yi di dundee ñàqu baadoole yi kooku jàpp naa ne mooy pur et dur samba boy waxin nag war nga ko jàng quoi yor xaalis bokkut ak li nga xam ne si ni maanaam moo di yar ak teggin ñu jël ay responsabilité jox la bokkul li nga xam ne si ni moo di yar ak teggin éducation de base dafa nekk loo xam si doo ko amul bi nga nekkee ndaw da ngay màgg muy répété wu. waaw salaamaaleykum patriote yi topp Sonko bi la maa ngi nuyu patriote yëpp di leen siyaar di leen baalu àq yéen patriote yëpp maa ngi leen di baalu àq ci tabaski bi. Naby Vision waaw di leen baalu àq bu baax a baax di leen wax ne yéen tamit baal naa leen yéen ñëpp patriote yëpp tout le monde sama followers yëpp maa leen di baalu àq yéen ñëpp tabaski bi neex na macha allah sant yàlla. ku ne tabaski bi neexul rek kulu naa yi rek ñoo naan tabaski bi neexul waaye nag sant yàlla quoi. Mbackiou Faye yow duma la ne bàyyi Mbackiou Faye sax Mbackiou Faye laa lay wax directement parce que génnoon nga fi ci korité bi di jéem a dal ci kaw gouvernement bi ñu génn dal sa kaw nga yónni benn kulu naa mu naan dalay protéger ñu dal ci kawam duma ko dumuy metti mu daw nga génnaat ci tabaski bi lii nag dafay wane ne xoolal ñun ñi ngeen di wax gis nga ñun ñi ngeen di duppee ñun ay vaurien wala ngeen di duppee ay bandi wala comme ni nga ko waxee noonu ñun saa boo waxee ñun ñooy génn tontu la samba boy yi ngay wax yi nekk ci internet bi saa yoo génnee wax samba boy yi génn tontu la Mbackiou Faye ñun lijjanti wuñ la parce que doo mag moo xamante ne référence nga ci dëkk bi ba boo waxee ñu lijjanti la kon ça veut dire que samba boy yi li ñuy def ci internet bi mu ngi am effet bu kenn bàyyi gis nga ñun ñii ñuy duppee samba boy ñun ñoo baax ci yéen kon c'est-à-dire suñuy wax yi ñuy wax yéen ak ñuy dégg yaa ñuy bàyyi xel gis nga yow nag Mbackiou Faye yow ak Bougane Gueye Dany nanu baxal ñu mel ni yéen saa yoo yéenay vaurien yu mag yi
yow Macky yu fay ku la gën a bon ku la gën a nekk vaurien ku la gën a nekk doomaraam amul si dëkk bii parce que ñun ay doomu jàmbur lañ nga génn di ñu traité ay vauriens fekk c'est vous les vauriens yéen kulunaay yéen dëmm yi yéen lekkatu alalu riba yi team sénégalais yi di leen fejet di leen lekk di leen naan di muuc seen deret Macky yu fay yow genre boobu nga fii gën a rek wax mais bul xam ne la lay tontu boo waxee. Naby Vision. waaw ñun jubandi xoolal gi nga Seydina Ousmane Sonko mi ngeen di jéem a yàq nii te mënoo leen ko yàq ñun moom moo ñu doy ñun moom la ñu gëm des fois nga gis jeune bu génn naan vraiment dañu am bettaange Seydina Ousmane Sonko waxuñu woon lii kooku jeune boobu day duul kooku musul booteel Sonko musul topp Sonko ñun 54% yi ñun ñu toppoon Sonko dem ba tey barki Seydina Mohamed ñu ngi ci ginnaawam naan ko doxalal ñu topp sa ginnaaw ba tey dara changé wul dara manqué wul parce que gis nañ dëkk bi ni muy changé Sénégal mu ngi changé te loolu lañ Sonko waxoon buñ jëlee réew mi changé ko te dëkk bi mu ngi changé yéen kulunaa yi kese yéen a mënul gis changement wu dëkk bi parce que c'est lépp a yàqu alal bu yomb ngeen doon lekk riba isaan dégg di lekk xaalis bi nu mu leen neexee di jaay nit ñi doole te yooyu yëpp dañ na fi mënatoo leen ko mënatoo leen jaay kenn doole mënatoo leen lekk xaalis boo leen liggéeyul kon donc seen robinet yëpp buñ ko tëjoo il faut que seen il faut mu métti ci yéen il faut mu métti ci yéen vous les kuluna gisagu leen dara ñun day tabaski bi ñu tabaski sant nañ ci yàlla bu baax a baax sant ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak sunu président xale bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye déwénati leen patriotes yi déwénati leen patriotes yi maa ngi nii sama kër di lakkaat sama yàpp te daaw mënu ma ko woon daaw jéeg mënu ma ko woon maa ngi nii di tabaski waat di lakk yàpp di saxaaral kër gi sant yàlla bañ amee Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye jubal jubanti mbakk yu fay dama nga toog nga lem sa geen ba mu ron nga toog ci Sonko seul la ñuy topp ñu auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim nuyu kulli patriote kulli diaspora bi ñaan sama kàddu yi mu fekk leen ci jàmm nuyu suñu président bi monsieur Bassirou Diomaye Faye ci ginnaaw Ousmane Sonko di nuyu mboolem diaspora bi di ziar mboolem diaspora bi di baalu ak mboolem diaspora bi di baalu ak suñu gouvernement bu bees bii parfakalla macha allah waaye kulli patriote maa ngi lay baalu ak Naby Vision képp kuy sama abonné maa ngi lay baalu ak ni ma mel tey yéen la waaye ni ma mel tey ginnaaw bu ma yàlla boole ak yéen boole ma ak Seydina Ousmane Sonko mbir mi Seydina Ousmane Sonko la ndax amaana tey su ma nekkul woon ci ay mbiram dugg ci biir gouvernement wam doon patriote lii ma am tey du ma ko am nañoo xam te dëgg nag dëgg neexut dañ lay gërëm di la sant yàgg monsieur Bassirou Diomaye Faye ak mboolem gouvernement bi di sant diaspora bi ndax ñëpp tamit loo mënti wax boole ca diaspora bi patriote diaspora bi kenn mënu leen a fay barki leeru alxuraanu karim bu leen neexoon seen dërëm da ngeen koy téye mais da ngeen di jël seen alal di yónnee waa Sénégal waaw suñ tabaski lu muy neex lu ñu demee suñu alal seen wéccëtan ci biir di baalu ak suñu patron yi waa domaine yi yéen tamit jàpp ngeen ci macha allah jàpp ci tabaski bi waa domaine bu Louga ñu ngi leen di baalu ak di sant gërëm di ziar suñu borom kër yi di leen nuyu xar yi baax na xar yu rëy nañu ay bor fekk ñu ci loolu da nga sant yàlla boo tabaskee ba 2 heures jot te sa fit bi neewul tëll ndax yaa ngi xalaat bor boo war a fay ji sante ko suñu borom bi dara topp ñu ci nag ci ay bor ñu ngi sant yàlla tabaski bii validé ku wax ak sa digganteeg yàlla xam ne tabaski bii nga xam ne ñoom Seydina Ousmane Sonko seen premier tabaski bi waaye seen deuxième bii dàqati na rawatina marché bi da ngay ñëw jënd li nga am dem sa yoon parce que yow bu la ca bor fekkee yow la rek waaye ñi nga xamante ne nii moom xam nañ seen bopp dañoo dem jënd la ñu am dem ñibbi macha allah tabaarkalla tabaski nañ ko ci jàmm tabaski bi neex na bu kenn ne tabaski bi neexul ndax fekkee tar rek neex na waaye rawatina bi nga tabaski amoo benn problème àdduna amoo benn bor say njaboot solu yàlla na yàlla guddal fan yi wéral cër yi yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla suturaal ñu kàttan nag ñu teel ñu gouvernement bi Afrique ak lu ko wër mboolem diaspora bi fay mën a nekk yàlla na la yàlla defal jàmm ba nga ñibbisiwaat fii ci réew mi Sénégal yàlla am na ko mën na ko yàlla nañ ko suñu borom bi defal kàttanal ñu dooleel ñu suturaal ñu taxawuñu sàmm njaboot bi teel ñu Sénégal yàlla nañu yàlla musal ci ay ak borom ay bi yàlla nañu yàlla
yërëmal suñu wayjur yi làqu ñi fi des yàlla may leen fanu gudd bu ànd ak wér yombalal ñu li ñuy terale suñu wayjur yi. Naby Vision fonkal ñu barkeel ñu suñu liggéey yi surtout parce que daf ku liggéeyul doo am dara waaye ñu ngi sant yàlla buy fukki dërëm yaa ko moomal sa bopp liggéey mooy dëgg. yàlla nañu Tabaski ci ay ati fekki kook tal yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu Tabaski. gouvernement bi yal na yàlla téel ñu gouvernement bi yal na yàlla guddal seen fan wéral cër yi li fi ngeen bëgg Sénégal yegg suñu borom ba yeggale ah neex na de wax dëgg yàlla bëgg fàllu mboolem jullit daal ziar naa la man te baal la ak